xaafiree ngóog saaru xaafir mooy firi yàlla mi nga xam ne mooy jégale akoon bàkkaar yi boo dalee xee Faatiha ca Baqara ba fii saar wi mooy 40e saar moom xaafiri nag ay aayaam nekk na juróom-ñetti fukki aaya ak juróom ñi ne ak ñeent ay baatam moom saar wi nekk na junney baat ak téeméeri baat ak juróom-ñeent fukki baat ak juróom-ñeenti baat saar wi ay xarafam nekk na ñeenti junney araf ak juróom-ñeenti téeméeri araf ak juróom-benn fukki araf buur ne lépp mu ngi wàcc nag moom saar wi ca Makka ndare la si na yu jaajiloona ba ca ñaari aaya ba ca la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naasi walaakinna aksara naasi laa ya'lamuuna loolee moom Midine la wàcc buur ne haamiim yàlla moo xam lu namu ci haamiim ci mutasaabi la bokk Ibn Abbas nee na haamiim ismullahil ahsam mooy turu yàlla mu màgg ba donte turu yàlla yi benn ndawu ca am na ñu ne haamiim ismu suratin am ñu ne alhaa iftitaahu asmaihi taala lu mel ni ayyu loolu lay junju aji sax dàkk di dund xàggale mooy alimu bu sax dàkk ci lewet xàggale mooy alhamdu xàggale mooy hakimu ak xannaan yooyu la xaa gi di junji miim gi dafay junji ubbee ay tur yàlla lu mel ni ki malik lu mel ni ki majiid manaan ak muxni haamiim yàlla moo xam na mu ci haamiim tansiilul kitaabi wàcceeg alquran mubtadaun minallaahi tukkee fa yàlla mooy xabar ja alxasis yàlla muy aji not ci nguuram alalimu yàlla mi nga xamante ni aji xam mbindeefam yi dara lëntu ko ci ñoom dara jaaxalu ko saar yu danañ koy tuddee suratu mu'min wa qaala rajulun mu'minun min aali firawn moo tax ñu tuddee ko dégg nga kooku mooy Hisqiil ba tey dañ koy tuddee suratu tawli yàlla mu am kattan mi li iftitaiha bihi fi awsaafil baari taala ngir gubbi gi ngubbee juróom-ñaari saar yi ci melaw yàlla mi nga xam ne mooy aji bind jaam ñi rot na nag ci ay ngëneelal hawaamiim ay hadis yoo xam ne yu bëri na bokk na ca sallallahu alayhi wa sallam nee na haamiim mooy diibaajul alquran mooy wurusu diibaaju quran bokk na ca hadis ya lépp am na meññetam alquran mooy saatu haamiim juróom-ñaar haamiim ñoom ñooy toolu dër yi de way rafet yoo xam ne yu naat la yoo xam ne dañoo jokkaloo ku bëgg daal yàlla yëkkatil ko dara jaam ci aljanna wala mu farlu ci toolu dëri aljanna na jàng haamiim juróom-ñaar képp ku koy jàng ba yowmal qiyaamee tool yi dër yu naat yooyu ca ngay lekk de bokk na ci ngëneelu saar wi hawaamiim ci alquran mu ngi mel ni rek yére boo xam ne dañ koo daamina waaw daamina daal ni muy rafetee ci yére mu ne haamiim juróom-ñaar wàcc waay boobu la am ci alquran bokk na ci ngëneelu saar yi ba tey lépp lëf nag am na lu baax mooy la ci gën a sell buñ ne doomu aadama la gën a for ci moom mooy xelam ba boo matul xel dootoo nit duñ la julliloo duñ la woorloo yow daal ku fi nekkul nga lépp lëf nag am na lu baax mooy la ci gën a for lu baaxul quran mooy hawaamiim bokk na ci ay ngëneelu haamiim juróom-ñaar la bunti safara juróom-ñaar la safara yi mooy jahannama xuttuma lasaa shahir shaqara xaawiya jahim soo jàngee juróom-ñaari haamiim yi benn saar bu ne wala benn xaraf bu njëkk bu ne ca saar day taxaw ci benn bunti ci juróom-ñetti bunti safara ya ne diw du fi dugg ndax jàngoon na ma kon lu am solo la fa kullu haamiim taqifu yowma alqiyaama ala baabi minaasil abwaab ne laa yadxulu naara man kaana yuminu biya wa yaqra'uni képp koo xam ne gëmoon na ma wala moo doon jàng kon daal haamiim lu am solo la dañ koy tuddee haamiim ak aalu haamiim ak saatu haamiim buur ne bismillahi dafa nga ay tur yàlla arrahmaani yàlla muy aji xel bépp mi nekk ci àdduna arrahim yàlla muy aji ko nekk ci àlaxira haamiim yàlla moo xam ne moom ci haamiim wala haagi mooy hayyu mooy hamdu mooy hakimu miim gi mooy manaan miim gi mooy majiid miim gi mooy muxni
tanzilul kitaabi wàcceeg alquran mi ne laay tukkee ci yàlla alaasi yàlla mi aj not ci nguuram alalim yàlla mi aji xam mbindeefam de yàlla moomu xaafiri san bi mooy aji jéggal bàkkaar ñeel wuy gëm yàlla ya wa qaabili taw bi mooy aji nangu tuub ci koo xamante ni def na bàkkaar a pare tuub de yàlla moomu sadiidul iqaab mooy aji tëdd mbugal ci ku ko weddi de ak ka mën a mbugal yéeféer waaye ak ka baax ci jéggal jullit de waaw solo nañ ne benn arabiyu dafa laaj sallallahu alayhi wa sallam ne ko man daal xaal mi jaaxal na ma de mu ne ko miim gi iftitaahu ismihi malik majidu manaan mu ne ko yow sallallahu alayhi wa sallam xaal mi daal man jaaxal nañ ma mu ne ko la mu ko rabbi lisaanina arab ñun mu ne ko fatxu asmaa'in wa fawaatihu suratin commencement yi ay turi yàlla la ak it ubbee ay saar rek la de moom saar wa def buur ne yàlla moomu si tawli mooy borom ak kattan ci joxe xéwal bu yaatoo yaatu si tawli mooy may kattan koo xam ne amu ko woon de laa ilaa déet benn bu bee jaamu ilaa wandale moom yàlla ilay ci yàlla nag ma si def na delloo ñëpp kenn ku ne mu fay la de sa jëf wa in xayran fa xayran wa in sarran fa sarran kenn ku ne la defoon mu fay la de yàlla moomu maay jaajul daggiwance fi ayaati laay alquran yàlla ilal la si dara gaañ nga xam ne kafaroo wedd nañ ci waa Màkka de yéefiir yi dong ñuy ñëw kay di daggaan di ci alquran léegoo-léeg ñu ne saahirun way la léegoo-léeg ñu ne saahirun jabar la ci ko indi nag sihirun waykat la ci ko indi ndeysaan saahirun jabarkat la ñoom ñu ne alquran jabar la ci ko indi jabarkat la alquran way la ci ko indi waykat la de wala yaqurannaka yow Muhammad nag bu xor la bu naqari la taqallubuhum seen ak wëlbatiku fil bilaadi ci réew yi de dem Hong Kong jugee fa dem Dubaay dégg nga dem Jérusalem ak feneen loolu bu mu la jaaxal de di wuti dund mucc dara jul leen wa in aaqibuhum annaar te laa xayra xayran ba'dahu naar te laa sara saran ba'dahul jannata Muhammad loolu bu mu la jaaxal yow wala yaquranka bu war la taqallubuhum seen ak wëlbatiku ñoom yéefi ni ci ay defool yeeg avion yi fi bilaadi tukki ci réew ya di sàkko ay dund mucc dara jotul leen de dama ne xoolal ñële passé woon bañ weddee fa ma jaaroon ak ñoom kasabat weddi woon na xabluhum ñu leen jiitu kufaaru Màkka yii ngay jàng si ñoom alquran ñu dàggante ak yow di la weddi xoolal ma ñu jiitu woon xawma Nuuhin laa wax nitu yonent yàlla noo fa mujj ak ñoom tuufaan wal asaab ak kuréeli suutul asaab ni ki haat ak Samuud ak ñu dul ñoom min bahadin tuggee seen gannaaw mooy xawma Nuuhin ñëpp alal nañ leen de wahammat daal di yittewoo kullu ummatin bépp xeet bi rusulihim tukkee seen ndaw la li yàq suuf pour nañ ko jàpp ray ko ñii xëy nii ma wax la yëpp kenn ku ne yàlla jiwulul seen paxe mu yonent yàlla noo jéem nañ koo rey dañ ko daan dóor bu ko yóbbu ko ndey sànni di ko ba foog ne dee na mu xëy ne coket ne jaamu leen yéen yàlla bu leen daan woo mu ne inni daatu qawmi laylan wa naaran fa lam yazidhum du'aa'i illaa firaaran xoolal rek ñu ne mag mi du dee mukk bët bu set daal ñu dóor ba sonn du dee kon seen yéene moo doon rey waaye xoolal ba dee ñëwee ñoom ñoo dee de naka noonu yonent yàlla Saali bëggoon nañ ko rey waaye yàlla nag wutoon moo tax buur ne waa amat yi teewoon na kullu ummatin bépp xeet bi rusulihim seen ndaw ya yàq suuf pour nañ ko jàpp rey ko de wa jaadaloo ñuy dàggewante bil baatili ci ay kàcce kin caaxaan liit yi doo pour nañ daaneel liit yi doo pour nañ naax saayal liit yi doo pour nañ tarxisloo bii ca moom alxaq dëgg de seen caay-caay gi yëpp nag pour dëgg nër mi lu dong de fa aqasatum daal di jàppee leen mbugal fa kay fa kaana xoolal naka lay nekkee xiqaabi sama mbugal dana tàbbi waaye ndek kenn ku ne ba mbugal gi te yàlla alag la mu ne isaa alimta annahum kufaaru laa tahsan yow yàlla nee na la ñi ay saay-saay leen te duñ ci jug kon bul am naqar bum la war nag seen ak yéexee leen innamaa numli lahum liyazdaadu isma fa innahum maaquusuuna an qaribin insha allahu di yàgg rek ma faat leen dafay defal Muhammad ne ko weddi buñ la weddi bum la naqadi xawmu Nuuhin weddi woon nañ Nuuh xawmu Saali xawmu Samuuda ñëpp alag naa leen kasaalika kufaaru makkata buñ gëmul yàlla sunnatullaahi fi llaziina xalaw buur ne fa kayfa kaana xoolal naka lay nekkee iqaabi sama mbugal dana tàbbi waayam de wa kasaalika kem niñ tabalee mbugal ci ñi jiitoon xaqal la yee kalimatu rabbika kaddu sa borom te mooy la am la ana jahannama
minal jinnati wan naasi ajmahiina de gis nga de safara moom dana fees waaye aljanna du fees Abubakar Sadiq rek lim am ci aljanna Jibril mënu koo naaw ci weer te Jibril diggante asamaan ak suuf xëfa xippi la koy def de te dana naaw ci moomeel ak Abubakar ci aljanna weer te du jeex waaye safara moom dana fees dell ba indil ma dara mu ne ko xat doy na buur ne wa kasaalika nag waaw fu gën a yaw wa kasaalika naka noonu xaqat la yee kalimat rabbika baati sa borom te mooy la am la ana jahannama rajinati wa naasi ajmahiina de alal la si ne ci kaw gaa ñi nga xam ne kafaro weddi nañ ne annahum naka ñoom ashaabu neeri ñooy waa safara la si ne kafaroo ñoom ñooy ashaaba neeri de kenn mënta fexe ba di ca dugg de la si ne gaa ñi nga xam ne yahmiloona ñooy yennu xarasa bi yàlla bi wa man hawlaha ak ñi nga xam ne ñoo leen wër ñoom yusabbihuuna dañuy sàbbaal mu ne allazina mubtadaun yusabbihuuna mooy xabar bi bi hamdi rabbihim ànd sant seen borom de ñoom daal moom la ñuy xëyee moom la ñuy gontoo moom la ñuy bëccëgoo dañ leen a bind ci sàbbaal te duñ sonn te duñ tàyyi ñoom daa mel ni rek ku xoor ba ngoon jot xiif noonu wala muy mar am ngay jóob ni muy neexee ci moom sàbbaal nu la neexee ci ñoom bokkut ak koo xam ne buy sàbbaal di jeexu bi hamdi rabbihim de wa yu'minuuna ñuy gëm bi tukkee ci yàlla de ñu ne yusabbihuuna xanaa moo firndeel yu'minuuna kuy sàbbal te tëyaloo ca yu'minuuna waaye nag ab yére buñ ko ñëwee nag daa mi ne da caa baax kon iman daa am solo lee wàllu làmmiñ la lii wàllu xol la moo tax kon yu'minuuna da caa am solo rot na ne malaaka yi nga xam ne ñoo yenu xarasab yàlla dafa am ñu nekk ci kaw am ñu nekk ci diggante ba am ñu ne ci suuf ku ci gën a kawe rek gën a jege yàlla gën a foor ñoom nag ñu ne ñeent lañ bu dee ci yowmal qiyaama juróom-ñett la ñuy doon kenn ku ne ci ñoom am na xarxanamu benn waay kenn ka xarxanamu nit la yor benn malaaka ma xarxanamu gaynde la yor ci ñeenti malaaka ya mel ni malaaka ma xarxanamu yëkk la yor mel ni malaaka ma xarxanamu tan la yor xarxanam bu ne ci ñeenti yii day ñaanal wërsëg ñeel xeet woowale malaaka mi yor xarxanamu nit mooy ñaanal wërsëg ñeel nit ñi ka yore wërsëgu tan di ñaanal wërsëg ñeel njanaaw yi ka amee wërsëgu gaynde ndegment yi ki amee wërsëgu nag di ñaanal bahima yi kenn ku ne rek xam naa ñi gën a bëgg wërsëg mooy doomu aadama yi kenn ku ne am na ñeenti mbagg ñaari mbagg ya ci xar kanamam ngir ragal xool xaras su ko defee ndeysaan fay saddaxa daal di xaaju mooy mu toj tàncar la ndax leer ga waaw ñaari mbagg ya dañ koy jël te ko seen xar kanam ñi mu ñëw xool xaras yeneen ñaari mbagg ya ñu di ko naawee ci jaww ji solo nañ ne seen tànk ya mu ngi ci suufi juróom-ñaar waaw di taqoo min ardi sufla wal arduna wa samawaat ila aksihim asamaan ak suufi juróom-ñaar ñu seen dikkikaay ya yàlla na ko man nag ba ngay jàmm yaa dugal lu man sama papa sama doom yi sama soxna yi damaa bëgg nga indi leen fii ndax bëgguma ma nekk ci aljana ji gën a kawe ñu nekk ci aljana ji gën a suufe ci baaxu yàlla mu ne fii aljana amul naqar kon la ngeen bëgg ma defal leen ko moom la yàlla di wax foofu nag rot na ne bu duggee julit aljanna day wax ne an sama papa gannaaw mu gën papaam an sama doom an sama soxna an sama yaay ñu ne ko sa yaay sa papa moom dëgg-dëgg la nga doon liggéeyal gi waaye gënoon buub de lam yamaloo amalaka mu ne inni kuntu amalu lii wa lahum ba may liggéey man ak ñoom la mu ne leen udxuluhum fa isijtamaa bi ahlihi fil jannati kaana akmalu li sururihi wa li suriyatihi yàlla ne waaw kon baax na nañ ñëw fekk si la su boobaa nag mbigteem gën a neex aljanam gën a neex ndax aljana amul naqar moo tax léegi nit dañ koy jëfal loo xam ne mu jëf loo xam ne bonus ba pour njabootam la ak ay taalibi waaye dootul pour moom ndax jënd na bakkanam yàgg ci aljanna kon ni ñu koy defalaat gannaaw ga njabootam la waaye dootul ngir moom de buur ne rabbana yow sunu borom waa dëkk yàlla nga dugal leen janaatu xaj bi ne aljanaay saxawaay te ci aljana ja nga xam ne waxat fu mu dëxaloon nga leen ko boo man sana ak képp koo xam ne baax na mi ne bàyyi seen i bàyyi nañ duggaale waaye waxuñ bàyyi joo xam ne yéen la doom di julli de loolu taxul ñuy wax dégg nga waa waajum seen i soxna usuyaatum seen i doom inaka naka yàlla anta yow alansiyaaj nat ci nguur alxakim yi aji xëy si jëf ci doo jum doo jaawale waqim yàlla nga fegal leen sayi aati mbugalam safara asa biha
wa man taqi képp koo xam ne fegalees nga sayyi'aati yawma isin mbugalam boobale bis yawmal qiyaam faqarajtu bilaa yërëm nga ko mu ne mbugalam bis bale yàlla kooku musalee kooku aaral kooku bilaa yërëm nga ko de ndax dafa garaaw lool safara wi jaar na ci juróom-ñaari géej soo ko nekk safara sile xam nga bu jaaw ci benn géej dana doy waar de dégg nga kon waqiim yàlla nga fegal leen sayyi'aati mbugalam safara moomu de wa man taqi sayyi'aati képp koo xam ne fegalees nga ko sayyi'aati yawma isin mbugalam boobale bis faqarajtu yërëm nga ko wa saalika dugg aljanna ñu musale ci safara wa moom alfawz moo di texe alhaasimi gaa ji mag yàlla yàlla may ñu ko inna lasina kafaroo dafa sóobu ci tudd mbiram xéeféer yi gannaaw seen ak dugg safara gannaaw nag leeral ne ñoom min ahli naar yi yàlla leeral ne xéeféer moom safara la jëm buur ne inna lasina gaa ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ ñoom ñu naa doon ñu ngay joorante ci wàllu malaaka ya boo man billaahi maa bon xoole ma dugal naa sama bopp safara rek waaye yàlla ne la maqtullaahi sànjag yàlla ñeexal leen akbaru moo gën a garaaw min maqtikum seen ak bañ anfusikum seen bopp yow yéeféer bii dugg safara naan buuxu man pol mendi buuxu man bokkaande buuxu man nangam mu ne yàlla bañ gim leen bañ nag moo gën a ngand fuuf bañ gi ngeen bañ seen bopp ndax yéen a lànkaloon yonent yi ak yàlla ba dugg safara waaw la maqtullaahi akbaru min maqtikum ñu ne yéeféer bi su duggee safara ndeysaan kenn ci moom day wax boppam daan waaye yàlla naa dee fexe naa ba dugg safara malaaka yi ne leen te fekk ñu ngi bi safara de la maqtullaahi iyaakum antum fi dunya wa qad ba'asa ilaykum rusulu fa lam tu'minu asaddu min maqtikum anfusikum al yawma bañ ak yàlla ñeexal leen ba ngeen nekkee ci àddina mu yónni ay yonent ci yéen gëmu leen yonent yi gëmu leen téere yi gëmu leen ko wallaahi moo gën a tar fuuf ci bañ gi ngeen bañ seen bopp ci fii ci yawmal qiyaam dem leen safara rek mu jeex dégg inna lasina ndax gaa ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ yu naa doona ñu ngay joor ci wàllu malaaka ya di bañ seen bopp buñ duggee safara yàlla ne la maqtullaahi mer ak yàlla ñeexal leen sànjam akbaru moo gën a màgg bi maqatukum seen ak bañ anfusukum seen bopp istadaxoona bañ leen di xool ci àddina ilal imaan jëm ci gëm yàlla fa takfuruuna ngeen di weddi yonent yi ak téere ya xaaloo ñu ne yàlla rabbana sunu borom amatanaa rayoon nga ñu bis na tey ni ñaari ray bañ nekkee toqantal ma niiw la ñu woon Adama ba mu nekkee suuf niiw la woon nga dundal ñu dund ba dund jeex ñu faatuwaat nga dekkalaat ñu yawmal qiyaam kon amatanaa ray nga ñu amatay ni ñaari ray bu ahyatanaa dundal nga ñu gis na tey ni ñaari dund gu njëkk ga mooy ba mu juddoo nekk nit mu dund mu ray ko ba mu ko rayee dee na nekkaat jamaat mu dekkalaat ko kon wa ahyatanaa gis na tey ni ngoog kon ñaari dee ngoog de kon nag daal fa tarif naa léegi nag tërëf naa nangu nañ yéex na di bi sunu bi naa sunu bàkkaar ci weddi dekkal nangu ne ñoo bonoon de waaw fa al min sabili ndax am na yoon ilaa xurujin génn ci safara dellu ci àddina topp sunu borom ndax loolu jàppale na waa malaaka yi may leen déedéet nag laa tontu la ñëwul laa tarji'uuna ila dunya moom waraakum mu ngi seen gannaaw tuddatul ñëwaat alaxira moom kanam rek yéen koy see yàqu ngeen dégg nga loolu la ñuy wax de yow yàlla yaa ñu dundaloon ñaari dund rayoon ñu ñaari rey te ñoom dañoo waxoon ne dee amul ilaa mawtatan ula génn dee mu amul dee dekki amul tey nag nangu nañ ne dee dekki am na waaye nag ngir yàlla dimbali ñu rek ñu delluwaat àdduna su ko defee fa na amalu xëy na siku naa na amul yàlla ne déedéet nag dellu moom du am moom avance rek léegi daal fa taref naa nangu nañ bi sunu bi naa sunu bàkkaaru weddi dekkal faal min sabili ndax am na benn yoon ila xurujin génn safara dellu àdduna pour topp sunu borom ñu leen laa tarji'uuna ila dunya ilal amam rek saalikum mbugal mi ngeen nekk ba naan delloo ñu jëm sunu borom ñu topp yàlla bi annoo saw su na ko moom ci àdduna isaadu yoon yi mooy xoon na leen allahu yàlla boo doo moom doomu kafattum ngeen daan weddi wéetal ko buñ leen yenent yi wooxaan jëm ci jaamu jenn yàlla ngeen ne ko laa jenn yàlla attunu suñuy soxla am na 300 yàlla juróom benn fukk aaju fa jiwut danaa ñu jenn yàlla loolu ngeen daan wax tey de jenn yàlla jaa ngi nii de isaadu yi ne mooy foon na allahu yàlla woo doo jaamu ko moom kenn ci àddina kafattum ngeen doon weddi wéetal yàlla wa in yusrik ne bokkaale ne bii ci moom waaw wa in yusrik ngeen di def bii ci yàlla ak bokkaale tuuminoo ngeen gëm wa in yusrik bokkaale tuuminoo ngeen di gëm bii ci moom de ngeen daan dëggal israak di weddi imaan tey nag dëggal ngeen imaan weddi israak te tey nag moom bisu weddi amul solo
fal ukmu atte ci mbugal leen lillaahi ñeel na yàlla al ali yàlla mi aji kawe ay tegtalam ci mbindeefam al kabir yàlla mi aji mag yàlla moom daal tey mbir mi ci moom lay dellu te fokk mbugal leen di moo ko waxoon boobu moom yàlla moom ngeen weddi woon da si mooy buur ba nga xam ne yurikum wanoon na leen doon na leen wan ayaati yi ay kéemtaanam ay tegtali wéetal yàlla ci àdduna o yéen si lu moo doon wàccee lakkum ñeele mi sama tukki ci asamaan risqan taw ak lu yéen di bon bon waaw jullit ñee tax yàlla ji taw de jullit ñi moo tax jant bi nekk fa mu nekk de waaye bu fi ni julli amutoon yàlla faagal àdduna waaw xalaqa lakum ma fil ardi jami'an lu ngeen amati lu yéeféer am rek baax a julli la war na ko sante julli yàlla mooy wàccee moo doon wàccee taw tukki ci asamaan ngeen di dund te amul lenn luy dund sans taw sans ndox waaw amul lenn luy dund sans ndox dégg nga wa maa yastakbiru waaru ilaa man day koo xam ne ñu nii bu dana tub dellu ci yàlla de wulis bokkaale mbiram yëpp nga delloo ko yàlla kooku daal moo ne xawaar yi nag nekkul noonu waar waaraate gi nag tey moom waaru ga amul njëriñ ndax waaru ga àdduna la woon tey bàyyi ngeen àdduna seen gannaaw yi gannaaw léegi daal fadoo wool jaamu leen allah yàlla moo la si ne ngeen di way sellaloo ñeen ko diina jaamu walaw kariha doon te sim na ko kaafir na yéeféer yi yéen yéeféer yéen julli ñu laa wax yéen daal nekk leen ci li ngeen nekk rek ba maag yéeféer yi ba bis jot mucc leen seen ñetti yàlla yaag seen fukki yàlla yaag seen juróom-ñaar fukki yàlla yaag bu keroogee dañ xam ne génn yàlla mooy dëgg de fadoo jaamu leen allah yàlla muxlisiina ngeen di way sellaloo ñeen ko addina jaamu walaw kariha doon te naqat na seen ak kennal yàlla ja nag alkaafir na yéeféer yi ndax yéeféer daa bañ julli de la tajidanna asada naasi adaawatan lillazina amanu da nga fekk muy alyahuda waaw ñoo gën a bañ julli ci àdduna bi yàlla moomu rafi'u darajaati ku màggi ay melo la wala yàlla moomu rafi'u darajaati muy yëkkati darajaay jullit ci aljanna yépp mën na yàlla ku màggi boppam ak i meloy boppam la wala rafi'u darajaati mooy aji yëkkati jullit ay daraja ci kaw aljanna ci kaw yéeféer moom darakaat la jëm jullit jëm darajaat daa mel ni dafay tontale ab laaj foofu dégg nga mu mel ni nga ne baabul rek sa baabul xabar mu tëdd mu ñaa sax moo tax buur ne rafi'u darajaati yàlla aji màgg ji ay melo la wala rafi'u darajaati aji yëkkati la darajaay way gëm yàlla ci aljanna ñu bokk ak yeneen ci ca kaw sunaat si yàlla mooy borom xaras mooy moo ko bind yulqi mooy sànni arruha wahyu min amrihi tukkee ci waxam xawluhu xalaa ma ne saa ku ko neex de mooy ne jibril waxal ma diw ne ko maa ko yónni kon min amrihi maanaa xawluhu wala xadaahu dogalam la mu ne diw maa ko yónni allahu alamu ay si can risala yàlla ko xam di yéen xalaa ma ne saa koo neex de kooku wahabiya la ko jug maye ak ko jug sonn la waaw fadullah yuti ma ni saaw mi nii baa di ci jaamam ñi de lu tax yàlla ne jibril sànnil ma wahyu ci sama jaam sàngam di yón sira pour na ragalloo lañ sànni ci moom nit ña yawma talaqi mu asaf yaaga bis ba nga xam ne ñëpp danañ dajee muy yawmal qiyaam de bi asfiliya wa isbatiya bu la neexee asaf ko bu la neexee indi ko wat su moom day indi yaagoogu yawmal qiyaama su ko defee nag ndeysaan waa asamaan ak waa suuf yëpp dajee mooy talaqi su ko defee aabid ak mahbuud ki doon jaamu kañ doon jaamu dajee sa surga bi ak sa njaati gi yaa ko doon joxañ te yéen a yem ci yawmal qiyaam ki tooñoo kañ tooñoon dajee yawma talaqi nga góog de bisam dajee ba ñëpp dajee awaluhum ak axiruhum yawmuhum boobale bis baari soona way génn lañ bàyyi ko seeni bàmmeel laa yaxfaa du nëbbu ala cal min si ñoom say un dara bu keroog gën a ñëppay ñëw xuraatan hufaatan huralan tànki neen kenn du sol dàll ay xaat kenn du xaraf kenn du sol tubay te kenn du ñemee xoolu awraay morom la wa wajaduu maa amiluu haadiran waaw wala qad ji'tumuunaa furaadaa kamaa xalaqnaakum awwala marratin awwala marratin mooy bi ngay juddu kenn ku ne juddu woo dara te kenn du tal xool awraay moromam fii nee na yawma teqali ko ak hum boo demee ca saariyaat nag da koo jokkale yawma ne hum munfasilan li annahum marfuun bil ibtidaai fi iman fal munaasib al xatbu mooy dagg ko wa amma fi xayri azayni al maalayni fu dul ñaari barab yii da nga koy teqal da nga koy taqale yawmuhum allazi yuwaduuna ak yawmuhum allazi fihi yasaquuna fa yuktabu mawsuulan
li annahum majruur fal munasib wasluhu moo tax buur ne yawma boobale bis hum ñoom gis nga da koo teqali fii baali soona wuy génn lañ bàyyi ko seeni bàmmeel def taati neen kenn du xaraf kenn du sol daal la dégg nga laa yaxfaa du nëbb alaay ci yàlla minum tukki ci ñoom say un dara de bu ko defee yàlla nag ne waaw li ma nil mulku ana kan la ñeexal nguur al yawma tey kenn du tontu ndax ñëpp dee nañ ba mu des ko cundum mu tontu boppam ne li laay ñeel yàlla alwaay di kay kenn alqaari kay notaakoon fekk booba ndeysaan ñëpp dee nañ ñi mujj dee mooy israfil jibril malakul mawt dégg nga parce que xiqa man fi samaatu man fi ila man sha allah mooy ñooñu dana walwal goo xam ne ñëpp dee mu diggante ba mu walaat ñëpp dekki diggante ñaari wal yi ñeent fukki at la yàlla jaa ngay taw dimbu yaa ngay ñor babbu yaa ngay ñor waaye amul kenn lenn du ko lekk bu walaatee ne ñëpp daal di dekki nag su ko defee ñu commencé talañ suuf ñu ne acca uyu leen ci yomal xiyaam ñu commencé nag talañ suuf dégg nga gannaaw boo xam ne xeddi nañ asamaan sam néeg boo koy xeddi xam nga kaw ngay dalee asamaan it bu ëllëgee moom lu jëkk a xeddi soo ko xeddi suuf mel ni basan bu ñuy talañ lu ñu romb daal di ko talañ bu ko defee nit ñi nag bu yomal xiyaam ca kaw siraat la ñuy taxaw ñu leen di atti buur ne laa yaxfaa nëbb alaay ci yàlla mi ñu ci ñoom see un dara de lu waaye defoon ci lëndëm ak ci guddeeg ci firdu yëpp yàlla xam na ko de yàlla ne waaw doon nañu wax ne Firawna moom ne noonu ne yàlla la daanañu wax nguur ak Macky Sall la nguur ak Baro nguur ak Jammeh tey nag moom kana li man ana kan la ñeel ak nguur al yawma tey kenn du tontu de mu ne li laa ñeel na yàlla alwaahidu koy kenn alqahaaru koy notaakoon al yawma tey tu saarif na fay han kulli nafsin bépp bakkan bi maa kasaba la fàgg woon na ko laa suma de tooñ al yawma tey inna la naka yàlla sari'ul hisaabi ku gaaw isaab la de lu toll ni genn wàllu bëccëg gi àddina kenn ku ne da nga xam fay hendu jëf fay fanaani lu addi su ko wax wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun bisi ko roy ne bisi àddina te nangam milliards ñoo fi nekk ak ña dee bu yawmal qiyaamee balaa mi dee jël kenn ku ne da nga xam fay hendu ci kenn ku ne sa ticket jox nañ la ko rek aca iqra kitaabaka kafaa kenn ku ne ay sa bopp mu jeex waaw li ma nii mulkul yawma def na fang nit ñi suuf soo xam ne su weex tàll la mel ni xaalis suuf soo xam ne mosuñu faa mooy yàlla nag su ko defee ak yéene ci wàllu yàlla aji gëm yàlla ak aji weddi yàlla kenn du tontu yàlla ne li ma nii mulkul yawma mu tontu boppam ne laa waahidul qahhaar asa jawaabu furóoran wa talasusan ab julli nag moom day saan day tontu kontaan waaye yéeféer nag moom day jàq daal di omatu di torox la waaye amul njëriñ diggante ñaari wali ndeysaan dégg nga kenn duñ ko fi mbugal waaw bayna nafqatayn hiina tufnaa jamal xalaayiqi wa yabqa allahu wahdahu wala yara xayru nafsuhu su ko defee mu ne lillahi waahidul qahhaar waaw su ko defee nag diggante ñaari wali yooyu ñeent fukki at yooyu kenn duñ ko fa mbugal de donte yéefee la de nga dégg ne man ba'asanaa min marqadinaa haazaa maa wa'ada rahmaan de yàlla wax na dëgg de wa sadaqa al-mursaluun ñun ci wax nañ dëgg de waaye amatul njëriñ ndax dañ koy weddi moom buur ne al yawma tey isaa def na fayaan kulli nafsin bépp bakkan bi maa kasabat la fàgg woon na ko ci lu baax ak lu bon di laa tuma di def tooñ al yawma tey yàlla du tooñ wa maa rabbuka bis-zallaami lil abiid inna laa naka yàlla sari'ul hisaabi ku gaaw isaab la mbindeef yëpp ci genn wàllu diggante suba ak midi kenn ku ne xam fooy yendu ci fooy fanaan wa antiru Muhammad waaralal ma jaam ñi yawmal asifati bis bu jege ba al asifa al xarib lu ko day wax ne asafa rail ay xaru ba bis bu jege ba ndax wa kullu atin rek xaribin yawmal xiyaam moo gën a jege démb mooy yawmal asifati la waaral ma yow Muhammad xeet yu ne leen nañ bàyyi xel suba de gaa yaa ngi tey rek kenn ak fàtte suba nañ leen di bàyyi xel bis bu jege ba de soreetut isil xuloo ba nga xamante ni xol ya way jàq lañ la dal xanaa ji ba xegg ci pot tox doomu aadama ji ba ngay dégg ñu ne firwaam ca boppam bi su jàqee firwa dafay kawe loolu mooy waral sax tension daal di jël yooyu waaw mu ne bi nga xamante ni ne ndeysaan xol ya ña nga kawe ba ca pot tox ya kaasi mi ne ñi di way matt seeni mer tiit lool ba yéene buqu bu keroogee maali salim ne da di ñeel woy tooñ ba weddi yàlla min hammi min xarit bu sell wala safiir bi caa gën a aj ramm yuttaahu sàkkaadi toppeef ko luñ leen dafa lu ijaab ci bayaan amul ku leen ramm sàkkaadi toppeef ko am ñi di ne am na dañ am ku leen ramm waaye ramm ko duñ ko nangu léegi la nga ñaan intervention ñu bañal la ko ñu ne ñaata intervention moo ko dut xam nag sàkkaadi ko nangu ku amul ngeen nag mbàq yi amul intervention la kuy ñaan intervention daa fekk nga def ak mbaax tuuti bopp
waaw amul intervention de mu ngi mel ni himaadun laa tarawna fiha waaw asamaan laa himaada laha sakkaana tarawnaha waaw amul kenn sakkaa ngeen di ko gis loolu la bëgg a wax lu muy nafi lu ijaab balaa wala sa fii ngeen aji ramm yu taawu sakkaa di tax toppeef ko de yëxale mu yàlla xam na xaayinatul ahyuni sàcc bët bi ne sàcc noonu ndaw su ko romb mu xool ko yàlla mu ne man xam naa ko yëg naa ko xam naa heure ba xam naa bis ba xam naa ko doon def comme ko doon def xaayinatul ahyuni huru jëg bët de wa maa tux fii ala nëbbu na suduru xol yi la ci biir xol ba xelaat xel mu bon ak lu bon ak yooyu yàlla mu ne xam naa ko aqrabu min hablil waridi yàlla garaaw wallaahu yàlla yàq di dana attee bil haqi dëgg bu yomal xiyaama ne kenn ku ne mu jox la nga moom rek wala si ne gaa ñi nga xam ne dafa ne ñu ngay jaamu xirim yi nga xam ne dafa ne ñu leen di jaamu yéen kufaaru makkata min dooni lu ma yàlla du mooy xirim ñoom la yàq doon ñu àtte bi seen dara kon yàlla nga ne de ke yàlla ne bu keroogee man maay àtte kii yaa am dëgg demal aljana yow amoo dëgg demal safara waaye yéen nag an seen xirim yi lu ñu àtte nag wallaahu yàlla yàq di mooy àtte dina xaqi àtte dëgg waaye wala si nag gaa ñi nga xam ne xirim yi nga xam ne doon ñu leen di jaamu yéen kufaaru makkata min dooni lu dul yàlla te mooy xirim yi ñoom laa yàq doon duñu àtte bi seen dara waaw fa kayfa yakunu sajatan lillahi kon yàlla wut na am sëriñ waaye jaamu leen ko moom kenn jamaat mënta atte ñoom ay jamaat yéen a ko xett di inna laa naka yàlla huwa moom yàlla moomu asamiun mooy aji dégg seen wax albasir mooy aji gis seen jëf kenn ku ne dana la fay de man ndax ñoom dañoo la fañ man ndax ñoom dañoo gumba falam yasiroo ba doxuñu fil ardi tukki ci suuf fa yanzuroo ñu xool kayfa kaana naka lay nekkee aaqibatul lazina mujj gaa ñi nga xam ne kaanu nekkoon nañ min qablihim magoon leen bu ko wolof waxee mooy jiitu woon leen hum ñoo kaanu nekkoon nañ ñoom asad gum gënoo tat minum tukkee ci kufaaru makkata fi riwaayatin fi qiraatin ñu jàng minkum quwwatan ci doole wa asaaran ñoo jëkkoon a jéqi ouvrier fil ardi suuf ak ñoo mënoon a bay jaami suuf la ñu woon waaw di liggéey ay sutadoo ak ay sitandeek kenn ci ñoom bu faatuwaan fa bët ba nekkoon daara bukki lay doon ñii ñoo leen gën a rëy fukk yéen kufaaru makkata bañ tooñee ba jee jee may na alak de yéen taxu leen ma de jaamu yàlla daal moo gën a dal xel waaw loolu yàlla bëgg a wax xeet yi passé woon ñoo leen ëppoon doom ëpp leen kattan ëpp leen alal dàq leen jëpp suuf dàq leen seen ci suuf